Imam Bachir Diop nee na laaj bii da ko fee indi ndax dañ ko ko laajoon donte tontu woon na ci, waaye dafa bëggoon tontu lu gën a yaatu, lu gën a xam-xame. Mu ne ab docteur a ngi boo xam ne day laaj ndax mën na faj koo xam ni maanaam dañ koy tuumaal ci borom ñaari tur yi. Maanaam leer na ko ni daal kii moom borom ñaari tur yi la, ndax kooku mën na koo faj. Alhamdulilah, mboolem xeeti ma yàlla yi nga xam ne agul ci bokkaale ak ma yàlla lañ koy tuddee, mu mën a nekk bàkkaar yu mag a mag, waaye li fay bàkkaar bu mag boobee mi ngi génne ci jëm ji wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, di taxaw ci ponk l'islam yi. Kooku ak julli rek lañ koy war a jàppee ginnaaw weddiwul dara ci l'islam. Loolu lu ma ta xam la. Ñaareel ba leneen la ma ta xam mooy faj yaramu doom aadama wala faj yaramu mala tënkuwul ci paspasam, tënkuwul ci paspasam. Loolu moo tax jullit bi dana faj ab jullit, dana fajub yéefar, dana fajub naafiq, dana faj sax koo xam ne dafa déclaré ne gëmul dara. Ndax la muy xool mooy doom aadama la, te suñ borom tabaraka wa taala dafa teral jëmmi doom aadama avant muy doon dara. Bakkan boobee di noyyi di ñor di ngelaw muy dugg muy génnaat, bakkan boobee lay xool di ko xetti. Rawatina su fekkee ne doomu aadama la, faj boobu yam koy faj dafa doon loo xam ne la mu cay yéene, ndaxte léeg bu fi desee di dund yàlla mën na koo defal tawfiq mu gindiku ci diine l'islam, jaar ci siraatul mustaqim. Su ko defee faj boobu dem ko doon faj mu am ci qiyaama. Lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xamee ne su ma masit ne usaal nekk na di ab yéefar jaamaarloo ak jullit yi bañ jàpp ko, indi ko guddi yeew ba ca kenu jàkka yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu xëyee alayhi salaatu wa salaam gis ko mu yërëmtalu lool ak yërmaateem ci bari ya alayhi salaatu wa salaam. Mu xool ko xam ne kii dafa xiif, mu ne dem leen indil ko lu mu lekk, ñu dem indi am soow jox ko mu naan, mu ne yeewi leen ko, ñu yeewi ko. Mu wax ak moom ay kàddu ndax nangu gaa dugg ci l'islam, mu ne ko déedéet, mu ne ko demal sa yoon, libéré naa la. Bam demee ba génn dëkk ba ba xam ne kii seetlu wu ko nag da ko bàyyi dëgg-dëgg, ca la door a del siwaat dugg ci diine l'islam. Jullit bi day rafetal jëme ci ñëpp, day jox ñëpp ñuy lekk, di jox ñëpp ñuy naan. Bu ko yàlla maye xarinteefu di faj, day faj ñëpp. Noonu la chariatul islam tëddee.